20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. mbokk yi déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui moom laa koy jagleel. juróomi grand combat la beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. koo koy jigéen ju mën góor la lionne de Bawol. li gën a rëy ci bés boobu Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. ci bés boobu la ñuy sargal mbokk yi Badara Gadiaga le bienfaiteur de Grand Dakar original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb jëm ca kanam. Assane Ndiaye da ko fay sargal. Mabé borom Bambey saltige bu mag bi Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. ci bés boobu mbokk yi Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar. Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. ak ay combat préliminaire yu yéeme sax. ndaxte 20 ans du ay jaaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi ñu ni ma. entrée supporter bi def ko 3000 francs. annexe loge bi nga def ko 5000 francs. loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. moo tax sponsor yi ko gunge. bokk na ci Jador. Boisson énergie Cobra. boisson original. ETDR établissement Touba Darou Rahman. Distingo. Monixbet. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bésu delloo njukkal. le 27 juillet ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol Production. asalaamaaleykum mbokki internautes yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daayatu Moussa Sidé Moussa Sidaat muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm tey nag ñu sees ki nga xam te moom mooy suñu papa mooy Père Mbaye moo Ngoné Fall ñu gis nag gaa yëpp soxla nañ ko pour li nga xamante ne moom mooy analyse après combat Balla Gaye Tapha Tine di ko jaajëfalaat bu baax a baax ndax dañ koo fekk ci biir liggéeyam ndax ndeysaan rien que pour nous faire plaisir xam ne tamit ay doomam lañ moo tax mais ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax di ko tatagal di ko sargal franchement kontaan nañ ndax bu ko neexoon tamit nga defee neneen mais da ngay liggéey nga perdre sa kii sa liggéey stand by ko pour amateurs yi lay seetaan maa ngi lay ziar bu baax a baax papa. waaw jërëjëf Fatim maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant di nuyu waa Kewel Info di nuyu tamit journalistes yi cadreurs yi nga xam ne c'est pas la première fois wax dëgg yàlla maag yow waaw xam nga fi may fekk xam nga ni ngay def ba am ma man tam ma ñeme la lool ndax sa professionnalisme ak ni ngay doxalee ak sa question yi ngay posé te doo yokk doo wàññi. di ko jaajëfalaat bu baax suñu papa mais fi may njëkkee ak yow muy Balla Gaye Tapha Tine dañuy ñëw ci pendant avant et après combat bi dafa taxaw coow li bari Balla Gaye warul jël Tapha Tine moo ko mën Balla Gaye bi ñu gis baaxul Balla Gaye mënatul ñëw loolu nan nga ko doon ban analyse nga may defal ci loolu. waaw mais loolu mooy mbër doo jël koo mën mbër da ngay jël ku la mën da ngay jël ku la mën waaw Tapha moo mën Tapha moo mën. Tapha moo mën waaw mais man nit taxul nga daan ko de. da koo mën te ñemewu ko da koo mën te ñemeñu ko Tapha moo mën mooy mbër mi macha allah moo sut moo ëpp doole mais ñemeñu ko ñaari yoon 2 éditions loxo jógul xeexul jàppul ngemb deful dara lu fa am lu nekk comme na ma ko waxee woon avant ne lu fay ñëw ak lu fay xew Balla moo koy créé ci Balla lay jóge te effectivement noonu la demee. d'accord mais ñu gis combat bi avant combat bi. coow li dafa bari ñu def seen premier face to face arène nationale coow li bari Balla Gaye bu jàppee Tapha Tine mais état physique bu Tapha Tine boobu ak état physique bu Tapha Tine bi nga gis seen deuxième face to face ak tey ci combat bi ban différence. Tapha Tine musul ñëw en baisse de forme musul ñëw indaale baisse de forme moom ak Lac de Guiers numéro 1 ñoo yem numéro 2 ñoo yem musul noo ñëw indi baisse de forme saa yu nu ñëwee forme nañu indi boo xam ne masse musculaire boo xam ne day jaaxal ñëpp waaw. mais mënul jëfandikoo dooleem. d'accord waaw nga wax sànq nga ni Tapha Tine ñemewu ko ñu gis ci deuxième face to face 2STV ñu bari na fa la Balla Gaye gagné combat bi loolu nan nga koy déggee. waaw moral day am moral di nga jàkkaarloo ak sa morom wax ak moom ci biir ay kaddu yoo xam ne moom day xam ne foofu faiblesse am la te nag d'accord mbër baax na entraînement baax na poids baax na vigilance baax na waaye nag. suñu demee ba yooyu yëpp ngeen tolloole ko léegi wëyu ak caay-caay def ci g te Balla ëpp caay-caay fuuf doon gën a Ndakaaru Balla gën a njàddiri moo gën a pànk moo gën a doon am pangalanga moo gën a doon am tambalaay Balla gën a doon tambalaay. mais tey ñu gis ni kon li nga wax nee nga Tapha Tine moo mën dafa yaru lool Tapha Tine bugguma lool ci mbër bugguma mbër mu yaru. mais tey bu ñu xoolee ci
dynamique bi Tapha Tine jógee. ak Balla Gaye dafa jógee ci Boy Niang def pas de recul. dem voyager dem INSEPS. kii nekk ci benn dynamique bu extraordinaire moom Tapha Tine. loolu nan nga ma koy kiiwee xayma nan nga ma koy defee différence. lu Balla yàqoon ci këru àdduna defaruwaat na. Boy Niang moo ko daan. kan moo daan Boy Niang. ñaata yoon la jéggi saako yi. moom Boy Niang. ba léegi contact amul. ba léegi contact amu fi. ndax estrom physique dayo ak bañ a gaañu kii Balla moo dem moo cherché moo ko jàpp dóor ay uppercut yóbbu ko ardo nu delloo si mu humilier ko waat daw caxabal ko yéeg ko daan ko da koo duma da koo daan nangu nga walla. léegi beneen bi ñaari staff yi lan nga ma ciy wax ñaari staff yi staffu Balla Gaye Tapha Tine dégg nañ coow li ñoom ñaar staff bi foofu daa joué ci combat bi. benn staff bi dafa bari xaalis tàlli ñeme koo joxe nangu koo joxe te nee nañu le bon marché coûte excessivement cher olof ne sëng lëf lay jar ca mbaaw ñii ne legetug ne naxul béy loxo maara day taali loxo lu mu mënul amul loxo lu mu wut am ko xaalis lu mu wuti dem indiw ko rek daa matul waaye su matee su demee su ko fay fekk di ko indi lu xaalis mënul amul loolu la waaw. gis nañ ñoom ñaari mbëri ba ñu bàkkoo ñoom ñaar kan moo ci gën a nekk ci biir combat bi. ku gën a nekk ci biir combat bi Balla xam nga toujours moom non stress lay dox. mais dafa resté serein démb gis nañ ko. waaw ndax dafa bëgg a dugal Tapha Tine ci piège am ak tamit li nu ko wax di xool est-ce que Tapha Tine mi ngi dox actuellement mi ngi ci làmb ji wala nekkul ci làmb ji loolu noonu bëggoon gi mais démb ni mu daan def Tapha Tine di sado sànni ay coups en l'air ak yëpp dara Tapha Tine dem na ba nga gis muy foq baaraam yi sax mënta jàpp dara mënta xeex mënta def dara xeexul deful dara ñaari staff yi bokkul benn staff bi ëpp xaalis gën a tàlli dama nga laaj Tapha Tine ne ko ndax def nga 10 millions ci sa làmb Tapha Tine du takk 10 millions di ko jox sëriñ de. est-ce que jàppale boobu sax am na ko. Balla Gaye am na ñoo xam ne mën na noo yëkkati 20 millions def ko ci Balla Gaye pour mu daan dellu si bokkul. la preuve en est que préparation INSEPS. ah waaw mi ngi noonu INSEPS xam nga ne on a dépensé des millions INSEPS ko xam nga ne waaw. mais préparation Tapha Tine gis nañ Tapha Tine di yëkkati ay pneu nekk ci ndox def benn ba mu nekk combat boo xam te ne gis nañu daf koo jaraloon mais combat bi ñi Tapha Tine poids bi mu indi est-ce que moom la waroon a bëre ak Balla non poids bi daaneelu ko déedéet dafa ñemewul Balla nga ñemewu ko kon ñàkk ñeme bi rek moo ko ñemewu ko wax naa ko avant le combat li nga xam ne doon la cay dugal di la ci dugal ba nga ñeme ko bokkul ak li nga xoolal sa bopp yow dem duggal ci sa bopp ñemeel ko sa bopp am ak lu kunjur ak ku caay-caay ne ñeme naa ko Tapha Tine nag moo laaj. d'accord mais combat boobu ba mu taxawee fi mu commencé ak fi mu jeexee bett na Père Mbaye moom. non bettu ma ndax doonoo waxtaan man ak Tapha Tine avant le combat Modou Lo la ma doon wax après Modou Lo Boy Niang la ma doon wax ne ma Modou Lo rek laa bëgg ma ne ko ah mu ne waaw mu ne ma su taxawee loo bëgg ma jox la ko ma ciy nekk di ko dox ba mu nekk ci xelu gaa yi ba gaa yi ne boobu mooy combat bi fi nekk mooy combat bi fi sës dëgg ma jekki-jekki rek dégg ne jël na Balla ba mu jëlee Balla yée képp ku ma waxal dama dëgg sama tànk dem ba ci bawol yi sama mbokk bawol yi dem naa ci ku neex Daouda Sarr ku bëgg Tapha Tine koo xam ne lu nekk Tapha Tine jaral na ko ma ne ko ah sa ngóor si da waxu moon lii moom day wax dëgg yàlla Modou Lo la ma waxoon maa ngi ci doon coow ginnaaw bi dem na jël Balla mu ne waaw dafa yaakaar ne mën na koo daan ma ne ko waaw d'accord loolu de mën na nekk ba Tapha de su mënatul daan Balla ba fi mu ne jaratul mu di ma wax dara waaye ndax wax nan ko li ko ci mën a fekk xam nga nit soo ko dee conseillé naan ko lii la ak lii la ak defar nangam mais tamit da nga ko cee war a wax incident yi ci mën a am li la ci mën a fekk da nga ko koy wax waaw so noonu la ñuy conseillé nit waaw mën ngaa bëri jaaral ci flanc bi dugal fii defal nangam ak yooyu waaye nag war nga ko ne attention soo duggee ci piège del doo fa génnee noonu te effectivement noonu la
waaw léegi dañuy ñëw ci bëre bi ndax li ñuy dese ci temps bariwul te da ngaa war a am looy def ñu ñëw ci bëre bi. Balla Gaye Tapha Tine ci biir bëre bi ci biir combat bi bataille mystique bi fa am nan nga ko gisee avant ñuy bëri. mystique doon leen ko sant mystique la doonoo dépenser xaalis soo leen laajee ils ont dépensé des millions mais Balla ngembul 250 000 daanu ko ak ngembul 1 million non daanul Balla déedéet non Balla 250 000 1 million du ko daan de. kon ngembul 250 millions mënu ko daan. am na ñoo xam ne sax doon leen di génneeloo sarax yoo xam ne dina dem ci ay nag yoo xam ne soo ko évaluer nag yi dina dem ci 1,5 million wala 2 millions waaw ay nag ak ay sarax ak yun la laaj ay tisi yoo war a génnee ak ay ndabu sarax yoo war a génnee ak ay lim yoo war a génnee ñii naan la fekkal koo xam ne ku kenn yaakaarul woon nga defal ko loo xam ne yaakaaru ko woon ci këru àdduna lu ko bett su boobaa yàlla dina la defal lu la bett nga dem fekk koo xam ne njaboot la amul dépense musu koo xalaat musu yor dara nga ne tëxat rek daal koy bett ak 3 millions xam nga kooku dina tiitaange goo xam ne loolu ko bett yow it noonu ngay amee lu la bett sëriñ si day am. day am. léegi ñu ñëw ci Balla gis nañu tey gembewul këram. kër Aziz Ndiaye la ngemboo. waaw ma am ci lu ma leer. waaw ñëpp la déchets. ñëpp au dernier moment nañ ko xam. loolu mooy lan waaw ay tegtal la. ay tegtal ñoom Sa Thiès ñu ngi woon pële. di simuler di génne ay glace. di saraxe ñoom Ousmane Diop. ñoom Lamine Golo. ñëpp ñu ngi woon pële Fadia. mais moom nekkul woon foofu. waaw mu nga woon kër Baye Allé gu mag ga. waaw foofay kër gu mag ga. waaw foofu la Baye Allé génnee àdduna. ci kër googu waaw. macha allah léegi ñu ñëw ci biir combat bi. Balla Gaye mi ngi féete à gauche Tapha Tine féete à droite. tey ban analyse la ñuy defal ci combat. lu ma ciy kii moom mooy mais Tapha su fekkee lucide na li war a nekk ci moom. warul taxaw Balla di ko diriger. kon da nga jàpp Tapha lucide. déedéet. Tapha nekkul. déedéet Tapha Tine nekkul. déedéet. d'accord fan nga jàpp ne nekkul. dara mystique dafa. ba xaw ma lan la mais ba Tapha Tine ma daan xam. ak mii bokkul. bokkul. Tapha Tine bokkul doorul fayiwul. waaw parce que Tapha Tine Balla dafa xeex dafa bëre ak moom. ci bëre la ko daane. waaw ci bëre la ko daane te sax attention na mu ko daane ak action ba mu ko daanee. Balla Gaye il faut faire très attention ma répété waat ko encore ndax wax naa ko tey ci Sen TV ca xabal ma sori na. ñorul. dafa sori. mais il a réussi. waaw lu tax mu réussir ko c'est parce que kii da koo téye di ko dóor ay uppercut yóbbu ko ardo mu ñëw mu di ko dóoraat encore ba nga xam ne xelam dara nekkatu ci lu dul bëre bi ci kaw. ci uppercut yi mu yoxoosu ko ci suuf. waaw stratégie la waa Balla daa mën a bëre. Balla dafa mën a bëre. macha allah dafa mën daan Tapha Tine coow li bari nag. gis nañ ñeneen tey Balla Gaye fu mu jëm tey mu nekk empereur. kenn moo ko dese. koo xam ne àddina xam na ko moom xam na ko muy lii ñuul ci soow mi. Eumeu Sène. yaa ko wax de lii ñuul ci soow mi. lii ñuul ci soow mi. waaw daan na ñëpp. ba mu des. ba mu des Eumeu Sène. te Eumeu Sène nee na pare na pour bëre ak moom ndax tey mi ngi woon instant. waaw day liggéey. mais il va récolter plus de 100 millions. ma lan moo tax ngay bàyyi 100 millions muy dem. te nga xam ne presque li nga mën ren dootoo ko mën déwén. doole ji nga am nii dootoo ko am déwén xel mi nga am nii loo gën di vieillir di gën a dem di gën a màgg mu gën laa ñàkk jëlal bëre da ngay liggéey. waaw validé naa ko Eumeu day liggéey. Eumeu sama doom la Balla sama doom la te yéene naa leen. Eumeu dafa dof Eumeu mën na cee am benn R+3 bu baax a baax. su bañee affaire am la mu bàyyi xaalisam. Eumeu man maa la wax. mu neex la mu naqari la di nga ko jël su fekkee liggéeykat nga. su fekkee ab dërëm ngay wut. liggéeykat nga di nga ko jël. waaw. nekk empereur de l'arène. il est l'empereur. de l'arène. indiscutable. est-ce que loolu da nga koy confirmer. dama koy confirmer il est l'empereur. waaw ndax li nekkoon en jeu. ba empereur la woon. après il a su. waaw. il a su réussir. waaw. ñi fi mënoon ñëpp mënoon daal. ñëpp daan na leen. waaw non bu ci kenn wax dara. il est l'empereur. de l'arène. li may wax nag mooy. son excellence le président de la république. Diomaye Faye
bul accepter jamais nu lay mettre en mal avec la population bul arrêter làmb ci këru àdduna li nga wax nag ci heure bi kooku d'accord naa ji làmb ji teel a sotti mais annulé làmb dootul am d'après li ñu wax ndax man déggewu ma ko sa làmmiñ kooku bu ko nangu doon lay jënduloo fasu yaa biir su ngóob ma jotee nu daw balaak moom jant boo jéemee arrêté làmb foofu ngay njëkk a gis nag sa premier daje yow ak ba population bi ndax dorog la boo xam ne ñu ngi koy jaay ci dëkk bi te kenn mënu cee jàpp kenn moom làmb dorog la bu ñuy jaay ci digg dëkk bi te kenn mënu koo tere kenn mënu cee jàpp kenn yóbbu ko fenn mais xam nga ne yow fii nu toll tembe làmb dorog la te li ci bëree ci séeréer bëreew ci olof. léegi fi may jeexale ak yow mooy. quelle est la différence entre l'empereur et le roi des arènes. ah le roi des arènes titre la. waaw titre la waaw titre la boo xam ne doon ko fay defoon titre roi des arènes Manga jël na ko waaw Yaxya Joob Yékini jël na ko roi des arènes defe naa Bombardier jël na ko Balla Gaye nekk na ko dem nañu ba tey toll foo xam ne am na ku génn koo xam ne moom it buñ ko iñaane nan ko bàyyi mu créé empereur nan ko nangul ah su ma neexee ma jël léegi sama benn trophée am nu ma ko tuddee waaw ma jël sama benn trophée léegi daal ne trophée Fatim Kewel waaw trophée Fatim Kewel gi info ku ko daan waaw doon naan kii mooy détenteur trophée Fatim Kewel info waaw kenn mënu ci dara non nan ko bàyyi ak li mu def empereur bi ku bëgg a xëccoo nag demal nga xëccoo ji su ko defee nga jëm a détrôner l'empereur daal di koy jël. fi may jeexal ak yow nan nga gisee état physique bu Balla Gaye actuel. man pour man doyul ci ku nar a daje jeeg Eumeu Sène. day rooti dafa dof na dem wuti waat doole waaw na bàyyi clim yu sedd yi ak boisson bu neex bi ak kii bi na dem di def ay réveil musculaire matinal footing long mais lent salle de musculation boxe bu doy ak contact su bëggee affronter waat Eumeu Sène waaw ndax fi mu ne moom il n'a plus le droit à l'erreur face à Eumeu Sène waaw il n'a plus le droit à l'erreur moom rek moo fi des mooy adversaire am keneen ku mu jël tamit da koo bëgg a jël rek Tapha Tine kay mooy sonn waaw. Quel adversaire pour Tapha Tine? Quels sont les adversaires? Quels sont les adversaires? Les adversaires pour Tapha Tine. Donc il a plusieurs adversaires en ce moment. Mënul daw Franc. Mais Tapha Tine Lac de Guiers du combat. Mënul daw Sa Thiès. Reug Reug su paree fële bu jógee bëggoon na ko lool da koo topp Reug Reug da koo topp di ko laaj bëgg na ko lool ñett ngi nii ñoo xam ne mënu leen a daw Lac de Guiers nag Lac de Guiers amul handicap. amul handicap. incha allah ci kàttanu yàlla day génn léegi. incha allahu taala yal na ko yàlla ak yonent bi ak borom Touba Mbacké génne foofu mu nekk entre le marteau et l'enclume man bëgguma kenn ku sonn bëgguma kenn ku nekk entre le marteau et l'enclume yàlla na yàlla ak yonent bi ak borom Touba génnee Lac de Guiers fële mu nekk waaw. di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokki internautes yi di leen jaajëfal nag mais dafa am koo xamante ni def dama koy nuyu nekk koo xamante ni sëñ Xaadim def gis mu nekk koo xamante ni dëkk ca Touba mais di wax rek yàlla rek moo mën mais wax dëgg yàlla combat yi ni ma ko waxee woon loolu yëpp am na muy combat Balla Gaye Tapha Tine nee na ma deret dina bari te Tapha Tine ak lu mënta xew mooy daan ki nga xam Balla Gaye ak lu mënta xew mooy daan Tapha Tine kooku ban sëriñ la sëñ Xaadim def gis ma mu woowaat ma ne ma Fatima foo jëm man ko maa ngi dem estat mu ne ma ci kattanu yàlla deret ji dina bari coow li dina bari mais Tapha Tine bii bëreeg Balla Gaye du dóor du puus mu ne Balla Gaye ak lu mënta xew moom mooy daan waaw moom ta wax dëgg yàlla rek moo mën kon li ma wax rek loolu la noonu la ma ko waxee ba pare mu amaat beneen combat boo xam te ne combat Jacob Baldé Saloum bébé Saloum noonu la ma ko waxee ne ma combat bi du mat 2 minutes waaw ne ma Jacob Baldé day daan ne ma Nandi Fall day daan waaw mu ne ma Jacob Baldé day daan Nandi Fall day daan Balla Gaye 2 day daan ne ma waat ki xam te ni combat Mama Lamine mu ne moom boo dana ma si carrément sax Mama Lamine du am defet ci combat bi ne ma ak lu mënta xew du am defet dama ko yërëm ndax li mu jóge xam nga dem bay bëre ak Garga sunu borom indi tolof maanaam ci kër ga ab seexam li am yàlla na ko ci yàlla génne ci barke borom Tuubaa sëñ Xaadim def gis borom Tuubaa waaw sëñ Xaadim def gis
moom miinuma ko. te man du ma jóg Touba. dama lay waaw moom waaw. léegi dama koy jox sa numéro ngeen dégg ndax incha allah nekk na koo xamante ne daal xalimaam du laal suuf. waaw mu nekk koo xamante ne macha allah nit ku baax. nit ku teey nit ko xam boo gisee sax doo xam ne ñaankat la. ndeysaan yal na yàlla guddal fanam ci barka borom Touba. man nag kenn rek laa yaakaar Cheikh Mouhamadou Habib Mbacké ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi. rakki Serigne Cheikh Mbacké le lion de Darou Rahman. Serigne Balla Bey numéro 2. waaw. di la kontaanee sama papa ji sama xarit bi. yow nee naa la lii nga am yow yaa njëkk a am première exclusivité bi après combat yow rek yaa ko am des sport sax amu ko waaw des sport xamagun dara yow ndax xaw ma nu ma lay def ndax sa yar waaw noonu la nit nii la da ngay yaru xam ni ngay waxee xam ni ngay defee xam ni ngay titré ndax am na ñoo xam ne suñu titré rek musiba am waaw mais nag lu la neex nga titré ko de ndax loo titré kenn du ne lu tax mu titré nii waaw su fekkee tamit Tapha Tine li ma wax moo mën Balla Gaye waaw moo ko mën waaw bokkul mbër dëgg mooy daan ku ko mën Balla ñi mu mas a daan ñëpp ko mën ba muy daan Yékini ko mën ba muy daan Tyson ko mën non Modou Lo moom kooku ni Balla mel ci ëmma loolu noonu la Modou Lo mel waaw kenn ku nekk bête noire très bien da ngaa am bête noire waaw da ngaa am bête noire waaw jërëjëf di kontaan ci yow Fatim bu baax a baax ay ca gaawal sooy dugal léegi incha allahu taala ñuy soggu ndax doonoo dañ kumba doon naan lu góor gi waxat waaw 20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label. Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. mbokk yi déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. juróomi grand combat la beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. koo koy jigéen ju mën góor. la lionne de Bawol. li gën a rëy ci bés boobu Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. ci bés boobu la ñuy sargal mbokk yi Badara Gadiaga le bienfaiteur de Grand Dakar original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb jëm ca kanam. Assane Ndiaye da ko fay sargal. maa béy borom Bambey saltige bu mag bi Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. ci bés boobu mbokk yi Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar. Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. ak ay combat préliminaire yu yéeme sax. ndaxte 20 ans du ay jaaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi ñu ni ma. entrée supporter bi def ko 3000 francs. annexe loge bi nga def ko 5000 francs. loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. moo tax sponsor yi ko gunge. bokk na ci Jador. Boisson énergie Cobra. boisson original ETDR établissement Touba Darou Rahman. Distingo Monixbet. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bésu delloo njukkal le 27 juillet ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol Production.